kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir loola. ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir loolu moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmu yàlla fu mu mën a jóg. waaw sëriñ Sam Mbaye dañoo bëggoon a xam doomu aadama bi bu dee génn àdduna lan lay gën a bañ ak lan lay gën a si la mu gënoon bëgg ci àdduna lay gën a si keroog ci diggante boobu day jànloog lalam bu rafet bi xam ne dootu ci tëddati mukk jànloog néegam bu rafet bi xam ne dootu ci dugg mukk daf ko fiy woon gannaaw dem dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu lépp day tàggoo ñoom ba faaw lépp lay woon gannaaw bu keroogee lépp lu mu defoon lu dul jaamu yàlla rek dana ko rëcc. kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir loola. ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir loolu moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmu yàlla fu mu mën a jóg.